A'udhu billahi minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim mbokk julli di mbokk talibé yi mbokk mbokal liggéey serigne touba wi muy touba ca kanam ñi ngi leen di nuyu di jital ci nuyu bi serigne muntaha mbacké borom touba di dik nak ci liggéey bi nga xamanteni ci mom la touba ca kanam liggéey ci mois de juillet 2020 bi di jéglu képp ko xamanteni ci yaangi yëngu ci touba ca kanam ci yéxaayu vidéo bi liko waral nak moy jaayante bi fi serigne bi sas touba ca kanam ci digënté bi ñu nekkon ci motax vidéo bi xawa tardé ñu koy jéglu di tuup ñu dik ci versement yi commencé ko ci zone nationale touba mois de juillet 45 999 750 Orange Monnaie, Jazz 144, Jazz 621, Jazz 16 311 948 francs. Mbacké, ci Serigne Mama Fall 50 000 francs. Dakar, ci Tourou Baye Serigne Bousso, ak El Hadj Ndaw 7 040 050 francs. Mbar, ci Tourou Sokhna Ndak Sey 70 000 francs. Tamba, Serigne Adama Nias 1 million. Djourbel, Sokhna Ndey Ndiaye 515 000 francs. Kédougou, Serigne Modulo 474 000 francs. Ngaye, Sokhna Maguette Djité 100 000 francs. Khombal, Sokhna Khouma Touré, Serigne Baye Fay Galo Dien 237 000 francs. Thiès, Serigne Baye l'Islam Sall, Sokhna Mam Bousso Mbacké 1 460 000 francs. Louga, Serigne Moustapha Bassirou Mbou 2 017 700 francs. Daïra, Baboul Ayadi Agnam 65 000 francs. Kébemer, Serigne Gorosil 1 122 000 francs. Kaolack, Serigne Moustapha Touré 1 802 000 francs. Saint-Louis, Serigne Ridjal Sek, Sokhna Rama Fall 625 000 francs. Goudiri, Serigne Damba 440 000 francs. Joal, Serigne Bassirou Thiaw 506 000 francs. Wourossogui, Sokhna May Mbacké 200 000 francs. Differ, Serigne Ousmane Ndiaye 130 000 francs. Ross Becho, Serigne Aline Ning, Serigne Dame Souran 387 000 francs. Akel Ndiawara, Serigne Cheikh Anne 100 000 francs. Welingara, Serigne Mbacké Gueye 90 000 francs. Touba Belal, Sokhna Sodo Diop 50 000 francs. Fouta, Mohamedou Fadal Dia 150 000 francs. Boki Diawe, Serigne Tala Kan 67 000 francs. Darou Mouhti, Sokhna Mousli Mbacké 60 000 francs. Boustan Diaw, Sokhna Nar Diaw 145 000 francs. Versement anonyme muy versement yi nga xamanteni si mo dugg ci caisse gi te xamuñu ñuko ci duggal xamu joxewuñ seen ay tour mi ngi nek 2 334 717 Fouta Thiaren, Serigne Mbacké Sen 250 000 francs. Ndiapou Ndal, Sokhna Abi Faye 19 000 francs. Mbour, ci njitul Serigne Mor Souran 1 130 000 francs CFA. Tawa Ndiaye
soxna nogay kébé 50 000 francs. Daru Salam Diouf, Serigne Youssouf Tioun, 350 000 francs. Messere, Serigne Mbacké Seck, 100 000 francs. Frais bancaires, 38 447 francs. Modéri, Serigne Bassirou Ndiaye, 50 000 francs. Kafountine, Serigne Ndiombo Cissé, 200 000 francs. Kolda, Serigne Moussa Sen, 275 000 francs. Touba Ndiaye Mboro, Serigne Abdou Thioune, 100 000 francs. Ndjumban, Mambou Songom, 22 000 francs. Kungel, Serigne Youssouf Souran, 200 000 francs. Djayante, Askanou Rab, Daoud Mboub, juin-juillet, Serigne Moussa Diouf, 1 150 000 francs. Biñu sété li dugg ci suñu caisse Touba ci kanam ci mois de juillet 2020 ci zone nationale mi ngi tollu ci 87 445 165 87 445 165 biñ ñëwé ci éclairage domestique muy lampe yi nga xamni mom la fi Touba ci kanam indi won diko japp ndalé nit ñi ñi ngi ci am 1 690 000 francs CFA. Ñu dem zone Asie. Ci Chine, mbokki Mouride ya fa nek amna jaayante buñ fi indi bu toll ci 900 000 francs. Ñu dem zone Amérique. Canada, Serigne Pape Amar, 1 831 300. Mexique, Serigne Daoud Diack, 200 000 francs. Brésil, Serigne Cheikh Ndiaye, 660 000 francs. États-Unis, Serigne Sohibou Seck, 6 218 850 francs. Total zone Amérique, nek 8 910 150 francs. Nous dem zone Europe, Allemagne, Abdou Salam Faye, 724 983 francs. Suisse, Serigne Diaga Aw, 300 000 francs. Espagne, Serigne Malik Dien, 264 753. Italie, coordination, 6 673 594. France, coordination, 3 millions. 369 101 francs. Suñ bolé Europe gep nek 11 332 431 francs. Ñu dem zone Afrique. Guinée-Bissau, Modou Atta Seck, 825 000 francs. Afrique du Sud, Serigne Mordien, 924 000 francs. Gabon, Pape VI, 532 700 francs. Total, zone Afrique, nek 2 281 700. Biñu bolé, total encaissement, ci mois de juillet 2020, ci biir réew ak bitim réew, Touba ci kanam encaissé na ci 112 559 446 francs. 112 559 446 francs. Décaissement, muy li nga xamni mo génn ci gafa ak Touba ci kanam ci mois de juillet 2020. Chantier Ndam, 5 174 232 francs. Chantier
université, 4 797 000 francs. Chantier Darou Khadim, 229 000 francs. Chantier Touba Ndiarem, 8 072 667 francs. Chantier Daraï, manam liguey yi Touba ci kanam di jappelé Daraï nek ci rek bi, 3 817 250 francs. Ñëwé ci poste de santé Keur Gol nga xamni paré won na 5 289 750 francs yi ñu fa def équipement la ak poste pharmacie bañ fa défar. Ñu daali ñëw ci poste de santé Bogorel momit yeen ñep xam nga ni paré won na waani dañ ko doon équiper gën ko taral ak poste de santé poste de pharmacie bañ def bañ fa def mu nek 5 11 750 francs toilette yi ci morgue bi ci kanamu juma ju magi biñ koy defarat liggey yoy ñu fa yok def nañ ci 192 500 francs. Communication, commission communication, 240 000 francs. Commission massification, caravane yi doon def ak yaatal ak yegle bi, 858 750 francs. Charge fixe, muy salaire yi nga xamni ñi yëngu ci Touba ci kanam ci administration bi ak chantier yi mi ngi toll 3 957 500 francs. Commission membre muy sachet yi ñu doon défarlu ak carte de membre ak bagage yu ko nuru 105 000 francs. Budget de fonctionnement muy 500 000 yi nga xam dañ ko tek ci bureau bi pour urgence yi ak yi ko nuru 500 000 francs. Li jëm ci ndoxum Touba mi te ñepp tégon seen bëtt pompe yooyu fi Touba ca kanam jëndoon mu toll ci ñetti pompe dépensé woon nañ ci 28 millions de francs CFA. Commission environnement 875 600 francs. Commission logistique ci mois juillet 2020 bi jënd nañ ci pelle mécanique muy pelle bobu di tibou souf ci diko def ci camion ci chantier yi ak ben camion vidage bu vider fossi ak ñaari camion ndox yu yobbu ndox fi nga xamni ndox mi egg gu fi tañ fas ko fa yene egg yobbu ak ben machine bo xamni day mol ay pavé ak ay brique biñ dajale lol yépp mu nek 95 485 665 mu am ben ambulance bo xamni wa Italie ñoko yonne won Touba ci kanam ci frais yi genné dox bekk bi fay frais nañ ci 686 000 francs. Mission léral Touba muy lampe yi nga xamni mom lañ fi indi won ba dëkk bi lér nañ Touba ci kanam da ci commandé wat 3000 lampe muy ñetti junni lampe mu nek 76 millions 500 000 francs. Li fi jot ak genn ci caisse Touba ci kanam ci mois de juillet 2020 toll ci 240 millions 057 511 francs. Li fi jot duggu ci mois bi de juillet 2020 nek 112 millions 559 446 francs. So ci dindé différence bobu di 127 millions 498 000 065 francs ci fin mois de juillet 2020 caisse Touba ci kanam 632 millions 819 628 francs mo fi nek 632 millions 819 628 mo fi nek ñi ngi sante ñepp ci tour Touba ci kanam di ñaan yalla liggey bi gëna yamb gëna yaatu gëna baax Seigne Moustapha wax nako day gëna baax
inshallah. Wassalam.